الفرقان لداج بدا إساخ السنة الفرقان لداج بدا إساخ السنة الفرق بين الحق والباطل الفرقان. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Bokki Furqan nuy nañ leen ziar leen xamna jamono yi danaka boye boni groupe bi gejna am programme bo xamanteni dañ koy top ndax liko waral moy xam ngeen ni aduna tedde jamono bi yengu na yengu go xamanteni ñepp am manam ak jaxaso ci seen walu programme segam jamono bi ci bopam mo dem ba la daan xew xewatul wala nam daan xewé xewétul nonu ñu dem ba dundu am at mo xamanteni ñu né aj makkatul mukarrama amul nam daan amé amul men réew mo xamanteni nit joggé na fa dem makka aji bal ñinga xamanteni ñom la aj gi fekk makka ñom lañ autoriser ñu aj té liko waral du dara lu may jaxaso go xani aduna jaxaso nako ci mbass mi nga xamanteni sa borom xeyna indi ko fi mu jaaxal expert yi jaaxal borom xam xami technologie yi jaaxal ñi yëngu ci walu santé jaaxal virologue yi jaaxal ñepp lolu nak bok ci li woné doon gi suñu borom doon al wahidul qahar moy kenn ki nga xamni moy nota kon aduna fu mu toll ci walu technologie fum tollu ci walu science fum tollu ci xam xam bu sobe suñu borom ci ben fraction de seconde mu taxawal lepp ta lolou kat suñu borom man nako def jaaré ko ci mbindef mo xamanteni ndaw na ndaway bo xani pour nga xol ko ci microscope ba gis ko faawu dang koy multiplier ay dizaines de fois wala ay centaines de fois comme les virologues yi wax ci virus bi di covid bi ci ndaway gu mu ndaw tay defena ni bu fekente ni yene gi setlu jamono yi ci alam islami borom xam xam yu maga mag ñi ngi faatu bu fekke yene gi top actualité yi ci monde islamique borom xam xam yu mag ñi ngi joge fi di dem barzakh di faatu gu topante gu teglo ngeen gis manam explosion yi am ci monde bi ngeen xol li xew barki demb ci Liban ngeen xol mbënd yi nga xamanteni ño xew fan yi ci Arabie Saoudite ak yeneeni rew yoyu yep ay mbir la yu tektale ni nit ñi dey ñi ngi dund akhiru zaman kon nak waxtaan won doon waxtaane ci walu de gennaa am solo ci jamono yi waxtaane li nga xamanteni moy barzakh kon nak waxtaane lu jëm ci wajal tukki mag bobu yi nga xani tukki la bo xani ci la leppi baxé waye tukki la bo xamné tam ci la sey leppi yaqko bu fekke wajaloko tukki bobu nak bokku ci nit ñi bokku na ci niñ koy wajalé mo ngi ci ñëk te jitu ci moy défar pass pass ci walu tawhid fexel ba yalla sa borom mi nga xani
mo la sak jeele la ci ak ñak indi la ci ak am yalla mom yi nga xani mo la sak ci njaal been ci ngeebu suuf mi maam suñu aadama mu wal ci mom ruh jaare li ci ndigam mbollem jabotam yalla mom yi nga xani mo la sak jaare li ko ci sa wayjuru goor nga joge fa dem ci sa hurum wayjuru jigen nek fa lu tudde li wolof tudde mbey mur muy janin nga joge ci fetis bobu formé wu nek ab sukh ganna bo nekke ben jafandukay alakha wo joge ci alakha gogi nek lumbu deret joge ci lumbu deret gogi nek ab sukh sukh bobé yalla subhanahu wa ta'ala ci katanam dal dikay def mu nek jëmmé doomu adama borom bi wal ci ruh ngay dund fofu dund go xani japp nga ni yaangi ci aduna bo xani dara gënu ko yaatu fofu kula fa fekkon ci sa biir way jur wax la ni la fi ngay dund kat yalla sak na benen place bu ko gëna yaatu nga weddi ko nga joge ci sa biir way jur wo wi di sa yaay ñew ci aduna bi nga ñewé ci aduna defé nga ni fi la katanu suñu borom yam pexé suñu borom bo xolé geejgi xol océan yi xol montagne yi xol asaman xol souf xol mindeef yu bari yu wuté yi yi di dox ak seeni tank yi di doxé seen biir yi di doxé ñaari tank yi di doxé ñenti tank yi di darngu yi di naw yi di fi ci biir geejgi da ngay defé ni fi la katanu suñu borom yam fekk katanu suñu borom day bu doon geej la nga ci gis tollo wut ak pousso bi nga samp ci geej gi yëkëti ko loolu muy yëkëti ci tok ndox di nga gisagum ci katanu suñu borom tollul loolu kon ni ngay wajale tukki bob bi nga xani sa lepp ci lay baxé wala sa lepp ci lay yaqo moy défar pass pass ba sa borom momi ci katan gu reey gi doko bokalé ak kenn doko bokalé ci melokanam doko bokalé ci ay touram doko bokalé ci ay jëfëm doko bokalé ci ay sañsañam nga xam yi nga xamanteni da ko jago nga jaglél ko ko momalé ko ko mom dong genn ci keneen ku dul mom yi nga xani moko jago ci sa jëf yi bop yow nga xamanteni yi bo joggé diko jëf mom dong nga ko wara jëfël nga fexé ba kenn bu mu ci am lu tollok tarfata aynin lu tollok pep atom bu ko ci mindeef am na lepp jëm ci suñu borom kon wajal yawmal qiyamah wajal tukki bu mag bobi ñing koy ñëk defare ci selal pass pass ba nek ko xamanteni day bokalé suñu borom du bokalé suñu borom nek ko xamanteni du bokalé suñu borom waye daf koy wétal wétalay go xamanteni da koy jago mom rek ginnaw bo defare pass pass nga defar li nga xamanteni moy ay diglé ki téré lolou lañuy tuddé sharia yalla lim diglé ni def len ko ak lim téré ni bayil len ko nga gor gor lu ci sa kem katam lam diglé ni def len ko jox la na ben sétu bo xamni fa ngoy xolé lam ni def len ko da ngay sét nan la ko yentibi sallam daan defé julli jotna xolal ni yentibi daan julle nga julle ni ajj makka jotna xolal ni yentibi aje won nga aje ni zikrullah jotna xolal nan la yentibi daan defé ay zikr nga defé ni waye tixit ak gattaxel ak ñaka yewu mi ngi yam ci tok di jaamu sa borom xetu jaamu yalla go xani da ngay wër ci hadith yonenti ba sonu do gis fan nako yonenti sallallahu alaihi wasallam ma sa defel lolu nit ku yewu du ko def ginnabu fekente ni defar nga wet go gi nga xamanteni moy wetu sharia legi mu def limi tuddi jikko nga fexé ba sa jaamu yalla go gi nga denchu ko ci mbuss mu bennul lan moy denchu ko ci mbuss mu bennul moy fexel ba ëlëk bu mu nek loy fayé jambour ni ndax kat bari waana ko xamanteni lamuy liggéey ci diiné ci sharia
bari na lol waye daf koy liggey diko soti ci saku bu bënn moy lan moy aw lamiñam doyal nako ci deri nit ñi mom japp na ci sañ sañ bu neela ci am nit ki mom lepp luma xalat ci mom sañ na ko ko wax tur buma neex sañ na ko ko tuddé tuuma juma neex sañ na ko ko tek ndax benn da di biyefer wala dafa tégewul ci yoon wala nangam ak nangam ya xam loko mëna tuddé ko ki nak mi ngi jaamu yalla di gor gorlu waye lamuy am lepp mang koy denc ci mbuss mo xani bo xolé mbuss ma dafa bënn ndax kat yentibi sallam jangal nañu ni moy tuléna mel ni ñañu fallas ñu laaj ko ñan ñoy ñañu fallas moy ku jaayoon perte lool de lañ ci xam mu ne dedet ki ñu fallas moy ko xani dafa ñew yowmal khiyam indala jaamu yalla gu bari indala julli gu bari koor gu bari jang alquran lu bari def zikrullah yu bari saraxe yu bari jëf yu bax yu bari ñu jalal ko ay tiyabam mu melni montagne tim ko waye nak togn ci lamiñam dako saxo won togn ci loxom dako saxo won jew na kale xass na kale togn na kale lek na alali kale manam dal jami yalla yim sekkalon aduna dawul bayyi xel ci ñom lu ko neex japp len sañ na len ko def wala mu wax len ko ah ñoñu nak ñew ku ci nekk di tawat ah man de ma ngi xaar comme tay la bisub atté bi ta yalla ko mandula diw sangam waxon na ma nangam ci aduna tuddé won na ma tur sangam te neexuma defon na ma nangam jëlon na sama nangam ah yalla tam di jël tiyaba joji nga indi diko fayé nit ñi nga xani yalla len amel ak nga gis ko xani danañ ko fayal di jël ci tiyabam diko fayali ak diko fayali ak ba tiyaba ja jeex ta rang bi nit ñangi taxaw ci rang bi di xaar rang bi taxaw di xaar di jël seen ak ci mom def la rang bu gudd ta ay tiyabam jeex la waaw legi ne ko fexé yow alal ji nga amone moy tiyaba ji nit ñi rang di jël ci ak ji nga leen amel fay nañ leen ko ba ay ak ja jeex té nit ñi jéxu légui ñu di def ah xana dal di jël ci bakkar ñoo ñi diko tek ci sa balance diu sangam mi ya ko toñon ta amo loko fayé ta nak mom mësna wét ndialo bakkaru ndialom bobu légui yow gadul ko ko mu nekk fay gi mom mo ndialo won waye yow jëlal bakkar bi mo ki xol leen non lu ko gëna metti diu sangam mi de mo saccion alal jambur waye yow jëlal bakkar bi diw sangam mi de mo rayon nit waye nak bindalon nañ ko bakkar mi ngi ni waye kay ñu jox lok ndax dang ko amel ak te yoro fi hasanat yoko faye koko moy ki ñu fallas kon bokk julit yi ni ñi wajale tukki bobu ñetti tank la taxawé bi ci ndek moy aqida bi ci top moy ibada bi ci top moy suluk lolu motax borom xam xam l'islam di wax lan moy pass passu julit bi manam sharia moy nit ki jaamu yalla ci aqida bu set waye tek ko ci sharia bu depp ak sunna waye tek ko ci akhlaq yo xamanteni ci makarimul akhlaq lay depp yentibi sallam bagn ko laaje iman ji gën moy ki nga xamanteni julit ñi mucc nañ ci lamiñam mucc ci loxom kon lolu nonu lañuy wajale bis penc bi legui nak bu ñëwé ci li nga xamanteni mom lañu tuddé barzakh defé na ni walbatiku di indi ay dalil ak tektal yu saxal dunduk barzakh mom defé na ni ñi nekk ci daara ji di déglu mom suma yébo ma ni passé nañ bindu bobu defé na ni julit ñi mom légui fénuk fér yi ci diiné romb na ñu di leen indil ay dalil yu saxal dundu go xamanteni neew bi dina ko dundu ci barzakh imam muy dundu mbugal imam muy dundu xewal ndax kat bamel yi bokk julit yi ñu suul ci ay nit bepp armel bo dem
bammel ya fa nek lañuy bari bari ñu sul fa ay nit nit ñoñe imma ñuy dund xewal ci seen bir bammel wala imma ñuy dund mbugal ci seen bir bammel waye kenn nekku fay nelaw lolu mom nako julit bi def ci bopam bu ngeen setlo rap yi nga xamanteni ñoy bayima yi di dund ak ñun muy fas yek xar yek bay yek mus yek yu ni mel setlu leen bu baakha baakha baax seenu dundin ci boori bammel yi leg leg nga gis ay xar wala ay fas yu wut ci boori ay bammel jek jek nga gis beurep yo xamanteni duñ ko jégué mukk ci bammel beurep yo xamanteni tay bo len yewon ak boom di len fa yobbu ray sen bop mo len gënal dem fa am ci beurep yo xamanteni beurep yi rek lañ min waye yenen beurep yenen wal ci bammel yi duñ ko jégué am ci bammel yo xamanteni wala bok ay xabru yo xamanteni ay armel yo xamanteni men ci bayima du ko jégué lolu liko waral bëkk julliti moy bayima yi sa borom daf leena defal lo xani ñom bëggalum bammel yi nit ñi di dat ci seen biiri bammel bayima yi ñom dañ koy dégg diko yek bayima yi dañ koy dégg diko yek lolu lek rek nga assister ci ay mbir yu doy war yo xamanteni boko netti won wala yaa billah ci bayima yi manam dund gi ñuy dund ci boru bammel yi ni mi defé ci ñoom ay infial ñew na ci hadithu zaid ibn sabit yarantibi sallam ben bis warna bakla bakla ñi nenañ doomu fasak mbam la ñi nan ko mulé berkelé ñi ni dedet bakla espèce bopam la wallahu ta'ala aalam ala kulli hal doomu fasak mbam mom mën na nek waye dal yonent bi warna li ngi tuddé bax la bis di jaar ci ben tol bo xamanteni wa banu na jaar ño momon tol bobu waye nak ci bir tol bi daf ci am ñent ba juroomi bammel yu fa nek yonent bi sallam bi mi romb tuti kon bax la bi mu war daanel ko sallallahu alayhi wasallam bi mu démé bay romb bammel yi bax la bi dal di yëkëti tanki kanam yi yuxu yentibi sallam tiye ci baxla bi daldi taxawat tuti kon mu danel ko yentibi sallam daldi wax ni man ya'rif ashab hadhihi alqubur waw neew yi ñu rob fi kan mo len xam ben way daldi ni man ben way yekati loxam ni man xam na len yentibi ni ko fa mata mata haula ñi kañ lañu faat waji ni ko matu fil ishrak ah ni di ci bokal yalla lañ fatu yentibi sallam ni inna hadhihi al ummata tubtala fi quburiha falawla alla tadafanu la da'awtu allah an yusmi'akum min adhab al qabr allazi asma'u minhu yentibi ni ah xet wi de xet wi nak fofu mi ngi ci nam ummatud da'wa waye nam ci ummatul ijaba manam nit ñi ci seen bop dinañ len nattu ci seen biiri bammel nit ñi dinañ am ay nattu yi len di fekk ci seen biiri bammel moy mbugal rek neena budul wontek bañ bu ngeen faato dootu len nango sulante kon dina ñaan yalla mu dektal leen ci mbugalum bammel li nga xamanteni degg na ko man budul wonte ragal gi may ragal suma leen xibaare mbir mi wala ragal gi may ragal bu leen yalla dektale mbir mi dootu leen nango sulante bu ngeen faato kon de dina ñaan yalla mu dektal leen li nga xamanteni degg na ko ci mbugalum bammel ci juroom benni bammel yi nga xamni mom la romb
fofu hadith zaid ibn sabit bi da fay wax ni yantabi sallam bi mi dugg ci tolu bani najjar bobu war baglam bi dafa am juromi khabru wala jurom ben wala ñent ki riwaya hadith bi mo jaawat le khabatul jurom ben la wala jurom wala ñent biñu tollé ci khabru yi fofu yi bagla bimu war daldi mam mo banara danil yonentibi doga latti nak ñan ñone fi ben way daldi koy wax ni ko ay nit la ño xamanteni ci bokkale yalla lañ faatu yonentibi sallam daldi wax joji bam ci noppé yonentibi daldi jup lu ñim andal daldi wax ni ta'awwazu billahi min adhabin nar muslu len yalla ci bugulum sawara gay ni na'udzu billahi min adhabin nar mun ta'awwazu billahi min adhabil qabr muslu len yalla ci mbugalum bammel gay ni na'udzu billahi min adhabil qabr yalla ñu yalla musul ci mbugalum bammel mun ta'awwazu billahi min al fitan ma dhahara minha wa ma batan muslu len yalla ci fitna yi bir ak fitna yi miti gay ni na'udzu billahi min al fitan ma dhahara min wa ma batan mu dog ni nak ta'awwazu billahi min fitnati ad-dajjal muslu len yalla ci fitna ad-dajjal nit ñi dal di wax ni na'udzu billahi min fitnati ad-dajjal kon fofu yent bi sallam diklé na ñu muslu ci ñent mbir ñu muslu ci ñent mbir ñaar yi al-akhirah la ñaar yu mujj yi fi ci aduna la ñaar yi ci al-akhirah muy fitna mbugulum bammel ak fitna lak ci sawara ñaari fitna yu mujju yi nga xamni mom la mujje muslu ñokay waral moy fitna yi am ci aduna yi feñ ak yi neub moy fitna yi nga xamanteni mo lay fab bi dox sa digënté ak tawhid ak fitna yi masihud dajjal mi nga xamanteni bu ñëwé famuy wote jëm fa képp ku ko ci wuyu ci tarfatal ayni da nga takaliko ak yalla and ak shaytané motax yentu bi sallam ginnaw bi muslu waxe nit ñi ni leen muslu leen ci lakku safara nit ñi muslu mo leen muslu leen ci mbugalum bammel ñu muslu legi daf leene lolu al-akhirah la manam barzakh la daf leene indil yi nga xamanteni fi ci aduna moy waral ñu tabbi fofu mu muslu leen ci bi ci ñeek moy al-fitan ma dhahara minha wa ma batan fitna yi nga xamanteni ñoy fitna alal fitna luxe fitna nit ñi nekk ci internet bi fitna internet fitna yi lepp ma zahara minha wa ma batan ñi ngi ci biir ak fitna masihud dajjal kon salawatullahi wa salamuhu alayhi da fay nit ko xamanteni mom yonent bi ci xéetu jangale daf ci nek kiman ci walu jangale bo xolé am jangale setantal ko da nga ci gis ay secret yu sew yo xamanteni bo ci bayiwul xel do ko gis muslu len ci lakku safara nit ñi aw nit ñi na a'udhu billahi min azabil nar mune len muslu len ci azabil qabr nit ñi wax mune nga wax ni muslu len ci al fitan ma zahara minha wa ma batan nit ñi muslu mune muslu len ci fitnati dajjal fofu ku tok setantal di nga fa gis ay secret yu doy war legi gis gi nga xamanteni yantabi sallallahu alayhi wasallam gis na ni dunduk aduna gi ak dunduk al-akhirah lepp mi ngi baxé ci yalla musal la ci ñent yoyu dunduk aduna ak dunduk al-akhirah lepp mi ngi and di bax ci yalla musal la ci azabu jahannam ak azabul khabri ak fitnatu dund ak de ak fitna masihud dajjal lolu motax yantabi sallallahu alayhi wasallam sakku ci julit bi julli gu ne bu taya ba nopi mu muslu ci ñent yoyu motax ñew nañ sayyid muslim ak ci sunan yi hadith abu hurayra yantabi sallallahu alayhi wasallam wax ni iza faraga ahadukum min at-tashahhud al-aqir falyata'awwaz billahi min arba' min adhab jahannam wa min adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal yantabi sallallahu alayhi wasallam neena bu kenn ci yeen noppete ci tayam ju mujju ba selmal def ci mu kenn ci yeen julete ba taya taya bu mujju ba selmal dongu def ci na muslu yalla ci ñent bi ci ndek moy azabu jahannam na muslu yalla ci bugulum jahannama
na muslu yalla ci mbugalum bammel na muslu yalla ci fitnay dund ak de waye na muslu yalla ci fitnay masihid dajjal tukki bi nga deugmal tamuy tukki bo xamni lepp sa lepp ci lay baxé ci boko wajalé mi ngi nek ci nga mucc ci ñent yi yoonte bi sallam jangale tukki bi nga deugmal tamuy tukki bi nga xamanteni sa lepp ci lay yaqko ci boko wajalut moy yalla bañ la musal ci ñent yi yoonte bi sallam diglé kon lool moy li nga xamanteni moy sew sew bi nek fofu ci jangalam yoonte bi sallallahu alayhi wasallam motax ñaan gogii yoonte bi sallam daf ko doon jangal sahaba yi nim len dan jangale sari alquran yi batay ci sahih muslim abdullah ibn abbas neena yoonte bi sallam day kana yuallimuhum hadha ad-du'a kama yuallimuhum as-surata min alquran neena yoonte bi sallam day dalen dan jangal ñaan gi comme nim len dan jangale ñaan comme nim len dan jangale sari alquran yi ñaan gogu moy allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi khamri wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal yan tibi sallam abdullah ibn abbas neena ñaan gi daf ñu ko dan jangal comme ni nga xamanteni non lañu dan jangale sari alquran yi kon lool mom defé na ni doyna seuk mu xam solos mbir momi num tollu